Alioune Mbaye Nder, vous allez bien? Oui, je me porte bien, alhamdulilah ji merci. mais gëj nañ la gis la xew. maa ngi ci liggéey bu doy waar bu méttee métti parce que xam nga tout d'abord bala may wax dara dama nuyu sénégalais yi nga xam ne que ñu ngi seetaan di nuyu ñi nekk ci àdduna bi yëpp surtout waa diaspora bi ak internet yi nga xam ne que vraiment tàmm nañu di seetaan ak déglu site bi nga xam ne que tey jii ñoom seet si ma tey vraiment mam ci mbégte bu rëy parce que artiste moom amul lu ku ko yëg te ki ko yëg mooy ki koy seet si di ko nemmeeku di xool ci lan la nekk donc kontaan naa trop Amina. D'accord mais bu ñu gisee recul bi c'est vrai que wax nga ko yaa ngi liggéey c'est bien da ngay liggéey mais aussi pour xam Alioune Mbaye Nder autant xam ko tey xam ne am na lu bari lu changé. li changé lu ñu bëgg nga wax ñu nag. waaw je pense que xam nga Sénégal ak monde entier dafa am benn conjoncture bu am ci wàllu monde artistique bi donc mu am lu touché monde musical bi c'est-à-dire mu metti trop parce que xam nga au jour d'aujourd'hui quand on parle de piraterie dafa xaw a metti ci artiste bi nga xam ne que moom tàmm na vraiment di génne loo xam ne que dafay jox askan wi lu baax ba tax na bu fekkee na nga bokk ci lu artiste boobu dafay metti vraiment chaque année nga génne cassette te suñu réew ñu ci bari dañu baaxoo bu artiste bi gëj a génne cassette ñu ne ah waaw soo ay gëj nañ ko dégg te su fekkee ne artiste bi moom dafay yëngu ci wàllu woo xam ne que tout le temps dafay bëgg di jox produit bu bien ay mélomaanam mën na ko liggéey pendant 2 ou 3 ans ba tax na bi ñu génnee album bële ak léegi presque ñu ngi def 3 ans donc dañu bàyyi durée normale am pour que nit ñi mën ko savourer mën ko enjoy comme ni ñu koy waxee ba tax ñu dugg ci benn liggéey boo xam ne que incha allahu taala fii rek décembre lañ leen ko jox loolu donc moo waral tekkaaral bi parce que Alioune Mbaye Nder rek ku ko xam-xam ko ci génne loo xam ne que vraiment dina jëriñ askan wi non seulement mais aussi gars yi nañ am produit bu baax parce que damay faral di wax ni que du ma suivre mode donc sama benn ligne boo xam ne moom lay suivre muy sama plan de carrière boo xam ne que dama ko respecté te dara mënul tax ma changé ko parce que par rapport ak man ni ma mel ak li may liggéey ak ni ma koy liggéeyee ak ni ma koy liggéeyee ak ci ñi mu jëm damay bëgg tout le temps su génnee rek mu am benn respect notoire par rapport ak suma liggéey. D'accord yaa ngi wax wàllu conjoncture au niveau mondial peut-être que loolu moom c'est un secret de polichinelle peut-être ñëpp xam nañ ko mais est-ce que yow da nga am ay problèmes si côté financier. non xam nga moom xam nga par exemple su fekkee ne nga dangay génne album te booy génne album presque sooy expliquer nit ñi ni que li nga ciy def dina àgg 30 jàpp 40 millions c'est vraiment pas donné ak chaque année nga war a mën a génne album boo xam ne que tey jii soo ko jaayee ci marché bi doo ci am sax 3 millions waxuma bénéfice de mais 3 millions yoo ci récupérer sax donc koy jaayee nii parce que tout simplement tu es un musicien tu es professionnel tu es obligé de sortir un album mais xam nga ni di nga ciy financer di ko ci dépenser doo ko ci am da nga koy def parce que tout simplement artiste nga te artiste moomul tekkaaral parce que suma mag Ismaël Lo nee na kuy woddoo làmmeñ soo noppee rafle ba tax na sax un tout petit peu fi ñuy xaw a sax gagné tuuti mooy ci spectacle yi ci spectacle yi ñu xaw a récupérer un peu ci li nga xamante que investir nañ ko mais nekkatul ci album donc album dafay metti parce que sooy expliquer tey jii ni nga xam ni que noonu la artiste bi di génne album gars yi duñu la sax comprendre dootuñu xëy na am na luy daw seen yaram yoo xam loo xam ni dootuñu permettre seen bopp di dem ci feu rouge yi wala ci embouteillage yi di jënd album artiste bi à 500 francs parce que sooy génn album digne de son nom di nga ci def presque 40 millions man yàlla daf ma nattoo fu ñuy defee 15 jours au studio man damay def 3 mois au studio imaginez leen par exemple jour bu ne nga war a fay 200 000 francs pendant 3 mois pour am produit bu baax waxaguma ki nga xam ne moom mooy réaliser album bi nga war ko fay waxaguma musiciens yi nga xam ne que dañ ciy participer 12 à 15 musiciens yaa xam sa orchestre la wala da ngay jël ay yeneen musiciens pour ñu apporter ay touches yu bees ci sa musique waxaguma aussi les panneaux publicitaires yi nga xam ne que les 100 faces rek mën nañ la coûter 10 millions pendant le mois waxaguma aussi publicité yi nga xam ne da koy def ci télévision yi nga xam ne doo def benn télé
lu bon télévision bu nekk di nga ci def 10 spots yoo xam ne que day def 5 spots avant sortie album bi ak 5 spots après sortie album bi. donc c'est un peu difficile par rapport ak vraiment nit ki nga xam ne que dafay tam di génne production boo xam ne que moom daf koy liggéey ci anam yi nga xam ne que bu génnee day wax ni que lii kat ci askan wi la jëm te bu xasee génn man moomatuma ko bon c'est vrai que bu ma nekk studio maa ko moom parce que déggu ko maa ngi koy liggéey mais su ma ko xasee teg ci marché bi rek moomatuma ko donc imagine leen ngeen génnee album 13h 14h gars yaa ngi ci tali bi di ko jaay à 500 francs donc dafa compliqué. donc le début aussi c'était quelque part pour nga toog mën a collecter say fonds c'est-à-dire pour pouvoir vraiment def un produit de qualité mën ko def Sénégalais quelque part. c'est compliqué très très compliqué donc dañ koy def nii rek dañ koy def te je parle au nom de tous les artistes du Sénégal amul kenn koo xamante ne bii tey jii yaa ngi def production di ci génn ci wàllu vente non musicien bi sax day mujj obligé jël ay caisse CD def ko ci otoom di wër un peu partout di woo ay xaritam pour ñu koy jëndal ay lot pour mën ko distribuer donc c'est compliqué sinon da ngay dàqanteeg ñi nga xamante ni ñu ngi ci mbedd mi malheureusement ñoom sax comprendre ñu li ñuy def parce que CD vierge bi ça te coûte même pas 100 francs boo amee tey jii paquet bi xam nga mooy loolu da ngay dupliquer lu mu la neex ak jaay ko ci mbedd mi quoi et c'est vraiment compliqué pour les artistes mais bon je pense que ak société bi nga xam ne que gars yi teg nañ ko muy SODAV am nañ ci ay matuwaay yoo xamante ni dinañ ko jël pour que vraiment ak droit voisin yi xam nga ak yeneen yi nga xam ne que artistes yi yëpp daawuñu ko am. mais wàññeeku na parce que les CD ne marchent plus instant bi boo génnee si biti ngay jaay CD mën naa ne pratiquement kenn du ko jënd. waaw kenn du ko jënd parce que tout simplement dañ ko jënd nañ ko jënd. mais bariwul comme ni mu meloon autant nit bëgg am CD def seen DVD ci dugal léegi son yi tu pars sur YouTube tu pars quelque part nga télécharge. xam nga am na vente en ligne. donc mais loolu ñi ngi comprendre ci Sénégalais yi aussi bariwul. parce que xam nga tey jii bu fekkee ne Alioune Mbaye Nder dafa génn album mu génn maanaam 7 morceaux yow benn morceau rek neex na la ci moo la ci neex su la neexee mën nga dem ci net bi nga jënd benn morceau boobu mais loolu ñi ko comprendre bariwul ba tax na dafa laaj aussi benn propagande benn genre comment dirais-je maanaam wax ko ñëpp dégg ko xam expliquer nit ñi pour nit ñi mën a comprendre ni que vente en ligne am na mën nga dem ci internet bi jënd album Alioune Mbaye Nder comme mën nga dem ci net bi jënd benn morceau Alioune Mbaye Nder bu la neex CD yi moom mi ngi ci mbedd mi ne las benn 500 lay jar et vraiment c'est ce qui est dommage. moo tax ce que je vais expliquer mooy bu dee léegi dañ ne soo génnee album doxatul nekkatul cassette ci piratage bi parce que album doxatul parce que les choses sont devenues vraiment plus modernes kenn soxlaatul dem di jënd benn affaire pour toog sa kër ni da nga koy déglu avec ton portable tu peux tout écouter. ak sa clé mën nga ko wut fenn quelque part nga dugal sa rajo nga déglu donc modernisation bi quelque part aussi dafa mel ni daf leen xaw a sonal ci benn. waaw daf ñu sonal ci benn côté mais je pense que ñi nga xamante ne bi tey aujourd'hui comprendre nañ ni que ñoom mën nañ ko am. ak lu mu jaxasoo ci wàllu net beeg comme ni nga ko wax léegi modernisation bi mën nañ ko am ci net bi am na ñoo xam tamit dañu jël seen carte jënd album waa ji xam nga mais c'est-à-dire on est en Afrique te c'est compliqué c'est très compliqué c'est vrai que ñii am na ñoo xam ñu ngi jënd ci net bi vente en ligne bi ñu ngi koy jënd mais ñii jënd ci mbedd bi moo ëpp mais ñii jënd ci mbedd bi tey jii duñu jënd CD original bi dañuy jënd CD 500 francs bi nga xamante ni bii gars yi dañu ko duplier nii di ko jaay ci mbedd mi te du loolu dong parce que tey jii xaj na ak li ma wax sànq ci waa SODAV je pense que ak droit voisin yi nga xam ne que tout ce qui est matériel boo xam ne que moo xam mën na jël film wala mu jël musique tey jii artiste bi war na ci mën a bénéficier wu dara tey loolu aussi gars yi je pense que ñu ngi ciy dox pour que artiste bi vraiment su demee tey jii bon dootuma wax BSDA parce que BSDA SODAV moo ko remplacé nañ ci mën a am loo xam ne que na leen mën a jariñ dara. d'accord léegi Alioune Mbaye Nder yoon bu njëkk. da doon toog téléphone am du noppali. parce que suñu xoolee ay année ci ginnaaw. tu faisais le buzz. absolument ñu bari sa musique la nga dégloo xale yu bari soo doon concert c'est-à-dire soo tëggee da doon fees ba affaire bi lay jaaxal. je me rappelle bi nga mosoon def Tamba et boobu ça avait fait de Tamba la. ça avait fait du bruit donc moment boobu ñëpp yow lañ doon wër. mais il change. waaw mais xam nga àdduna waaw non xam nga Alioune Mbaye Nder boobu changé wul tey sax la gën a def musique bu gën a toog man. mais nit ñi ñu koy
waaw mais xam nga nit nag xam nga les goûts et les couleurs ne se disputent pas, n'est-ce pas ba tax na xam nga tey jii affaire bi dafa gën a ubbeeku mais je pense que xam nga ñi daan dund qualité ba léegi ñoom ñu ngi koy dund ñi nga xam ni que lii moom mooy qualité ba tax na lu mu am conjoncture par rapport ak culture bi nga xamante ni moom la ñuy def tey jii dama ciy gën a sant yàlla parce que xam naa ñi les connaisseurs parce que xam nga tey jii ñu bari ñu mës a bëgg Alioune Mbaye Nder les inconditionnels de Nder ñu ci bari tey jii sëy nañu ñi tukki nañu ils sont devenus des responsables ñi tey ay ministres lañu xam nga dañuy dugg Alioune Mbaye Nder seen biir oto wala ñu dugg ko seen bureau xam nga la plupart des gens du ñu mën a génn comme ni ñu daan génnee mais su événement génnee comme grand théâtre bi bu ñu nee dañuy génnee événement bu mel ni grand théâtre ñi nga xamante ni bii ñëpp dama leen perdre de vue gisaat naa leen parce que tout simplement xam nañ ne que événement te foog ñu ñëw encore vivre encore lan doon vivre ak Alioune Mbaye Nder donc loolu du fi jógee mi ngi fi mais xam nga àdduna moom dafay dox. mais benn affaire laa bëgg est-ce que ba tey jii c'est-à-dire démb ci semaine bi ni nga mujjee génn est-ce que di nga génn ci mbedd bi ba gis nit yi ñu am même réaction yi doon am il y a des années. non xam nga bu fekkee ni bëgg ngaa dégg-dégg yéen site ngeen site internet ngeen te dofu leen gën a jàpp leen du ngeen dem fa amul buzz du ngeen wóorul kenn koo xam ne kenn di ko déglu donc leen indi fii tey jii ak lu mu mën a demee am na lu tax ngeen ñëw te loolu tax ngeen ñëw moo ne ci mbedd mi moo ne ci biir kër yi moo ne ci soirée yi loolu yàllaa ko def loolu ci kattanu yàlla loolu du dañ insha allahu taala parce que bu la nit ñi soppee rek sopp nañ la du ngeen dofu leen gën a jàpp leen ba jël seen i oto def seen i essence jël seen i caméra taal ko pour di wër kew xamante ne bii su ngeen demee ci moom kenn du ko seetaan déedéet donc leen indi fii loolu du dañ mais daf fekk ne lépp loo gis rek da ngay teg xam nga artiste dafa am plan de carrière artiste professionnel dafa am plan de carrière boo xam ni que daf ko war a suivre dafa am ay hauts am ay bas c'est une question de management et j'ai vécu avec un grand homme Mamadou Konté paix à son âme yàlla dogal ma liggéey moom pendant 8 ans mu yor Africa Fête am carnet d'adresse yàlla jël ko c'est normal que artiste professionnel boo xam ne du liggéey ak koo xam ni toll na noonu yàlla jël ko c'est normal pour un moment mu trébucher un tout petit peu pour xool fan lay teg tànkam pour mën a encore reculer pour mieux sauter donc loolu mooy kaawu Alioune Mbaye Nder ci carrière am ba tax na bi ñu yàlla dimbalee ñu dem lëkkaloog Prince Art moment bi nga xam ne lëkkaloo nañu ba commencé liggéey je pense que àdduna yëpp gisaat nañu Alioune Mbaye Nder ci professionnalisme parce que man bugguma def dara loo xamante ne bii du ànd ak professionnalisme man noonu laa mel. est-ce que tey xalaat nga ni même soo ñëwaatee ci scène bi place bi nga amoon est-ce que mën nga ko occuper waat. non place bi ma amoon mosu bougé dama puusoon tuuti rek. fii may toog di waxtaan ak yéen am na koo xamante ni ñu ngi toog ak njabootam di seetaan Alioune Mbaye Nder bi nga xamante ne xamoon na ko démb ak Alioune Mbaye Nder bi nga xam ne xam na ko tey xat na am na loo xamante ne bii xalaat na ni moom wàññeeku na ci moom loolu la jàpp parce que moom nit na gis na dafay xool Nder bi nga xam ne mooy toog tey ji expliqué moom jàpp na ni dara wàññeekul ci moom parce que yàlla dimbali na ko ba léegi mi ngi koy may baat muy sax mën a toog di expliquer donc sant yàlla. d'accord c'est on dit d'habitude que c'est un milieu qui est très mystique est-ce que quelque part nga toog nga xalaat que j'étais à temps quelque part. mais non gëwuma loolu non man gëwuma loolu parfois damay dem jouer ji sax ñi may jouer wala fa may jouer ñu naan mais yéen gars yi dañu wis ba mu tooy nangam man leen wis ba mu tooy moom mooy ñëw jouer fecc ba ñaq bi xet sama ñaq bi ma def ko nii mu tis fépp loolu laa gëm. sama yaay yàlla na ko yàlla yërëm sama papa moo njëkk a dem sama yaay yàlla na ko yàlla yërëm donc boo ko ma santal sama loxo mu ñaanal ma rek doy na ma parce que xam naa ni at least lu mu mën a doon. lu mu tuuti waaw lu mu tuuti rek jéem naa ci dundam pour jéem ko defal loo xam ni que lu baax la waaw loo xam dina ci kontaan te xalaat naa ni jéem naa dab tuuti bànnee xam avant muy génn àdduna te loolu je pense que àdduna yëpp xam nañ ko sama xarit la woon. waaw manqué na ma te daf ma indil ay problèmes yoo xam ni sax am na ay morceaux yoo xamante ni mënutuma ko way ci sama àdduna parce que way yi ma ko way dafa bari te yëpp wayu xol la man ci yoon la dëkk fa laa juddoo xam nañ ma donc rus naa di wax loo xam ni que amul xam nañu sama relation ak moom ni mu meloon ba tax na ñëwuma sax wala sax may jéem a tiit loolu mënul am du ma tiit dara sama àdduna parce que am na lu ma jéem
ñu ngi dugg hôpital le 31 décembre donc jour bi ñu duggee hôpital le 31 décembre ba le 20 janvier bi muy génne àdduna moom waxul ma wax parce que elle était presque dans le coma donc su ma mosaan ñëw ci hôpital bi pour bëgg ma xam ni moom mu xam ni man ñëw naa damay jël loxo damay raay loxoom. alors su ma raayee loxoom un moment damay bàyyi mu téye ko alors su ko téyee ci lay comprendre ni xam na ni ñëw naa mais mënul wax mënuma xool mënuma wax ak moom yaa tëgg ci nopp rek wax ak moom ñu dem ba presque ay boor le 10 yooyu le 11 su ma ñëwee su ma raayee loxoom moom dootul mën a ngëp sama loxo quoi après la comprendre ni elle n'est plus là donc mais xam nga yàlla moom buur la quoi te je pense que di ko soog moom lay def ci jaamam ñun ay jaam lañu day jullit yàlla dimbali ñu nekk jullit defuñu ko suñu bopp yàlla moo ñu baax ñu nekk jullit booluñ ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te moom moo tax ñu bind ñëpp te moom la njëkk a jël. te yombul nga am yaay bu baax. waaw te yombul dama daan faral di wax ni am na benn way bu ma ko way moom sama yaay ma ni maa ngi alhamdulilahi maa ngi sant suñu borom bi ma mayee ci yaay yu njëkk yi nga xam da ngay judd rek fekk sa yaay kàllafe waaw doo xam ci moom dara lu baax donc loolu aussi maa ngi ko koy gërëmee parce que moom fexe na ba man fu ma neex jaar aw ma xas ci moom te li may wax nii dama koy wax pour ñi nga xam ñu ngi may seetaan ak seen i doom ñu fexe góorgóorlu rek ba wutul seen i doom way wu rafet ëllëg parce que àdduna moom boo ci nekkee rek nit amul lu dul njabootam te njaboot da nga ko war a sàmm bi nga koy sàmm mooy ci yow lay njëkkee ba tax na ëllëg du ñu mën a wax dara sa njaboot loo xam ni que ñoom suñ leen ko waxee rek ñu sëgg donc loolu maa ngi ko koy gërëmee xaw ma sama papa bu baax parce que bi ma am 7 ans la sama papa génn àdduna mais moom moo tax Alioune Mbaye di wax ma bëgg jigéen ñi parce que moom moo ma permettre ma xam la valeur réelle d'une femme parce que ma bëgg jigéen ñi mbay leen ma fonk jigéen ñi léegi lay ma yërëm jigéen ñi mbay leen ma fonk jigéen ñi. Le Sénégal est un tout petit marché par rapport ak le marché mondial donc Sénégal lu leen bégal yomb na torop mais quand tu fais de la musique da ngay jéem a def musique universelle nga xam ni que même ku déggul làkk bi ngay làkk sax dina mën a comprendre sa musique par rapport ak dialogue bi nga def si biir musique il faut faire de la musique fusion c'est-à-dire def mbalax fusion. Je me rappelle mos naa joué benn festival à Newcastle en Angleterre foofu dañ lay jox 45 minutes de plateau mais yaay indi say musiciens yaa leen di fay yaa leen di jox per diem yaay loger musiciens yi parce que xam nañ ni ñoom plateau bi ñu lay offrir c'est un plateau en or et tu vas jouer pendant 45 minutes devant les plus grands tourneurs du monde. am benn journaliste bu jigéen bu benn allemande yu jógoon Allemagne alors mu posé mes questions quoi ni ma est-ce que xam nga ban musique ngay def boobu ma ne ko non ban musique laay def en musique sénégalaise nagam oui d'accord y a le rythme y a les sabbats y a tout ça mais est-ce que yow sa bopp musique bi ngay jouer sax yow comprendre nga ko man ko ah man day pour man damay musique rek musique boo xam ne day mënuma toi tu fais du mbalax fusion mais ma laaj ko mun ma parce que sooy déglu sa musique yow Alioune Mbaye Nder suñu déglu sa musique am na ay harmonies jazz yi y a les mélodies y a les harmonies nga xam ni que kii nga xamante ni sax déggul yow li ngay làkk yi daf ciy mën a bokk da ngay dem ba parce que un moment en tant que journaliste dem naa ba nga xam ni que man sama bopp ñëpp ci salle bi nga ñu hypnotiser ma ne ko waaw loolu nag dama ko jàng ci jàngin boo xam ni que jàng naa ko ci wàllu fecc xam nga dem naa tournée ba tournée bi jeex musicien ñibbi si ma jël avion dem Las Vegas ñaari yoon nga xam dama dem jàngi fecc xam nga pour gën a parfaire suma spectacle par rapport ak li nga xam ni que xam na nit ñi taxaw ci man di ma seetaan yàlla mën na ma dimbali ma dem ba tombeek benn public boo xam ni que ñii duñu xam li may wax
mais su boobaa naka laa leen di mën a maîtriser naka laay mën a def ba hypnotiser public bi parce que loolu daf bokk ci artiste donc loolu jàng nañ ko et je pense que loolu moo ñu sauvé jour boobu quoi. est-ce que yéen a ngi gis seen bopp ci ministère bi. waaw bari na ay ministre de la culture yu fi jaar yoo xam ne yàlla dogal na peut-être nañ xamante nii parce que xam nga par rapport ak télévision bi xam nga journal yi ñuy seetaan ak yooyu yëpp dañuy xam ne kii mooy ministre de la culture ñoom it yàlla def na aussi ñoom chance xam ni xëy na artiste bi ci nekk dañ xam ne kii mooy diw. bon xam ne da ngeen di soxla pour que ñoom ñu intervenir ci. bon xëy na fan yi dem naa benn débat sur la TFM donc tase fa ak directeur des arts ak PCA bi nga xam ni que tey jii moom lañu dénk wàllu mutuelle santé artistes yëpp muy monsieur Guèye donc on a eu un débat sur la TFM et j'ai vu que ni gis naa ni vraiment ministre de la culture bu bees bi nga xamante ne bi yàlla dogal na teg nañ ko fi. Abdou Latif Coulibaly. Oui mon grand frère Abdou Latif Coulibaly je pense que mën nañu am ci moom encore yaakaar comme ni ñu ko amoon ci yéen ñaa mais moom dañu war a gën a am ci moom yaakaar parce que c'est un homme de culture parce que il a eu à faire beaucoup de def na ay livres yu bari yoo xam ni que day wax ci wàllu politique day wax ci wàllu donc il comprend et je pense que dafa war a gën a comprendre artistes yi et je suis sûr que dina ci bay waaram quoi dina ci bay waar dina ci def loo xam ni que ñeen ñi nga xamante ne bi def noonu li ñu fi bàyyi woon moom dina ci yokk leen loo xam ne que adduna yëpp dañ ko gis parce que moom il n'a pas droit à l'erreur parce que man je le considère comme un grand frère et puis c'est un homme de culture. Voilà. alors est-ce que suba mën nañu xaar ñu gis la nga def politique parce que gis nañu ay artistes yoo xam ne dem nañu ba ci biir ñu xaw a jàdd xaw a ànd ak benn leader politique est-ce que suba mën nañu xaar ñu gis la ngay soutenir benn leader politique. ñaari doom sax boo ko amee yuy xeex ñu bokk ndey ak baay di xeex boo ñëwee di nga am koo xamante ni moom ngay faral te yàlla jur loolu c'est naturel chez l'homme mais que mu bañ a nekk loo xam ne rek dafay nekk affaire personnelle non. Sénégal la ñu bokk am na ñoo xamante ni ñu ngi aspirer pour affaire bi jëm ci kanam dañuy xool parce que ñun defuñu dina jàpp ñu xam nañ xew ci réew mi on comprend tout ñu wax ak ñu bañ a wax ñu far ñu bañ a far ñu fës ñu bañ a fës xam nañu te ci réew mi lañ bokk am nañu baat boo xamante ni mën nañ ci wax nit ñi déglu ñu parce que tey jii indi ngeen seen caméra yi dëpp moo ko pour ñu waxtaan bu ma neexoon ma ne nangam te Sénégal yëpp may dégg man bi ma génnee ni Ablaye Wade man Alioune Mbaye Nder bi ma génnee ni Ablaye Wade dafa war a jëmale réew mi kanam 2017 non 2007 bi ma koy way nan ko mat nga jiitu réew yow sa bilan bi doy na ma campagne président Abdoulaye mais ñi ma contrôle dañoo bari et pourtant man Macky Sall moo jàpp sama loxo bii yóbbu ma ci Ablaye Wade c'est lui actuellement le président de la République du Sénégal un grand frère koo xam ne nangul na ma ni moom nekk na suma grand frère tey jii bu ma ne woon tonne tey way Macky Sall ñun Nder dafa transhumé te musuma nekk politicien et pourtant su ma gisee programme bu baax non damay wax ni lii programme bu baax la man noonu laa mel diwtiir boo ciy dugg doo tax sa ñaar nopp naan ñaar nopp yi du tax yëppee tax parce que loolu nga war a gëm man loolu laa gëm. alors Victor Hugo dafa am lu am importance. L'art pour l'art peut être beau mais l'art pour le progrès est encore plus beau. ce son yi li ci ëpp ay woy mbëggeel la. pourquoi ce côté sentimental. laa illah yow de tey laa la tontu bu yow gis nga ko fu muy mbëggeel. alhamdulilah comme man dañu may remarqué ni man maa dàq koy mbëggeel kon maa jël coupe bi mais dama lay wax rek xam nga mbëggeel boo gisee sama album bi ma mujjee génne te moom Maladie d'amour xam nga nu ma ko tuddee mbëggeel rek mu si ci nekk yëpp mbëggeel lay wax xam nga lu tax gis nga nit su ma nee bëgg du nekk nit bu soxor parce que soo bëggee en général du question diggante bëggante jigéen góor ak jëkkër ak jabar de weesu na foofu boo bëggee en général mën bëggeel boobu cofeel boobu nit ki di am mën na fexe sax ba guerre du am donc album bii nga xamante ni bi ñu ngi koy préparé incha allahu taala ñu ngi am yaakaar ci kattanu yàlla ba mul benn dog-dog te ñu ngi koy ñaan nga ñaanal ni ko et fii ak décembre dana génn xëy na mu génn avant décembre wala mu génn ci biir décembre bi en tout cas togg nañu ko ba mu ñor et je pense que askan wi nga xam ni que tàmm nañu gis Alioune Mbaye Nder génne loo xam ni que non seulement nañ ci am gis-gis bu rafet wala dégg-dégg bu baax nañ ko xaar parce que na woon fa woon rek ni ma ko daan toggee ak
beaucoup de respect par rapport ci ñi jëm donte la xalaat nañ ni sax duñ ci am lu ñu gënal ci wàllu njaay parce que réew mi moo toll noonu waaw mais dinaa maximum vraiment bégal ñi nga xamante ne bi yàgg nañ leen bégal depuis 1991 bi may déglu Lemzo Jamono ba ni ma créé cette groupe waaw musique nag je pense que il faut mës a nekk suma deret parce que man suma papa dafa daan tëgg sabar tambour major la woon ak Tivaouane mais comme yàlla dogal na bi muy génn àdduna xale laa woon te dama doon jàng wax naa ko un peu partout donc man nag bokk ci famille géwél boo xam ne xam nga moom booy jël P ak 2 danaan sawaay màggee ministre lay ne donc vraiment j'étais tellement brillant à l'école et yàlla dogal ci kàttanam mais xam nga doomu géwél rek boo gis sabar yi géwél yàlla dogal amoon doole bu tëgg je dansais trop bien machallah léegi de moom biir quoi moo tax donc je dansais trop bien machallah mais yàlla dogal rek xam nga rek boo nekkee xale moom boole woon njàng mi ak fecc bi après yàlla dogal ma commencé jàng way ba dugg benn orchestre bi ñuy wax Xaanduraan Jazz sama copain ñoo ko tudd woon Xaanduraan Jazz ci waawoon fa laa njëkk a waaye samay ay grand ndeysaan Mansour la maa ngi koy nuyu de passage ak grand Alioune Mbaye sama turandoo la woon donc sama grand yi doon liggéey tey ba formé un orchestre nga xam damay ñëw rek commencé way ñu joué benn yoon soirée bi ma njëkk a joué ma wax leen ko dañ ñëw def balance ay 6 heures mairie théâtre de ville du Tivaouane ma way balance affaire yi baat bi neex nangam mais ma déggoon ni ndekete ku naan nen sa baat day gën a neex ndeket laa génn balance bi rek yaar ci boutique bi jënd sama ñaari nen def ni nen bi yëngal ñaari nen yëpp taf affaire bi ma def ni la ilaha illallah ndeket tey la ma yàlla doon xaar saara ma daal kenn xamul lu ma way ndax baat bu dee ci laa xam ne gars yi moom parfois yàlla rek mooy moo taxit yooyu yëpp duggatuma ci. C'est moi qui vous remercie en tout cas ça a été un plaisir de vous recevoir chez moi donc kontaan naa trop parce que artiste moom amul lu lii te da ngeen ma gën a réconforter parce que mooy li ma la wax rek te yi su ma toogoon sama xu rek boobu ba léegi kenn woowu ma kenn waxut ak man naan ne ah waaw man am na lu ma dal de waaye comme gars yaa ngi may woo je pense que nit ñi ñu ngi xool site yi temps yëpp yàlla mi may dimbali ci kàttanam gars yi ngi ñëw di waxtaan ak man pour xool ci li ma nekk ak li may préparé loolu aussi yëg-yëg la yëg-yëg boobu nag man dama leen koy delloo quoi c'est vrai que àdduna yombul bu fekkee ni wax ji am na dara lu ci dëng ngeen xam nit rek laa donc may jéglu ñëpp bu fekkee ni am na dara lu ci rafet ñu bokk mag yéen donc vraiment kontaan naa allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim jërëjëf